soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. Loli Touré. d'accord Loli Touré tey ñu ñëw seet si leen ci xale bi nga xam ne dañ ko fi sànni niki démb yow aussi nga jot a nekk koo xamante ni jot nga fekkee waaye tamit jot nga gis xale bi lan nga ñu mën a expliquer. lii fi daal ba ma ko gisee daw na yaram torop ndax am na yoo xamante ne moom jigéen sax waru koo def da ngay gis kuy sëy ay ati at mënoo am doom yaa ngi may dégg yàlla dénk la loolu même soo ko bëggul sax ñëwal ba ci benn kër nga jël ko joxe ko fa neen dama toll ci diggante yi ba léegi lii moo tax mënuma kaa téye waaye jël ko def ko ci kees dem teg ko ci ay birig ci naaj bu tàng boo xamante ne rafetul te fi mu ko teg foofu dafa xaw a kii ndax dafa nekk côté canal bi côté boobu ñi fay jaar bariwuñu man sama doom ji moo njëkk a ñëw ne ma yaay fee am na xale buñ fa sànni ma ne ko du dëgg sànni pour man xëy na xale bu réer la sax léegi si laa génn daal di daw dem bi ma demee fekk nit ñi yiw ko man mënuma jàkkaarloo xale bi dama sëgg noonu laa daw si ñëw wax si ko Faatu ma ne ko Faatu fee de am na xale bu ñu sànni mu ne ma sànni ma ne ko waaw fi ñuy waxee noonu rek après moom ñu woo ko téléphone si la jóg daal di dem gis naa ko waaye xam nga yow jigéen ak jur ni mu mel yow sa yaram day daw ba am na yoo xam ne sax doo ko mën a supporter ma demee ay dëggay laa fekk mu téye xale bi nanguwu koo jox kenn nag moom wax dëgg si yàlla jooy na ci moom it bay bëgg a dee nee na bu sañoon ñu jox ko xale bi mu téye ko waaw te moom it mën na koo téye dafa am xolu yërmande waaw. Est-ce que yaay yi tamit yenn saa yi duñ ci am yenn part de responsabilité ci côté. bu baax sax bu baax ndax yow sa doom soo ko yoree soo gisee mu changé rek yow war nga xam ne kii am na fi xew man sama doom dama lay xool si biiri bët man nee nañ ma damaa bëri wax ndax man lu tuuti loo ma def damay wax xale kenn du ko bayal su fekkee nar naa am jom soo waxee waxaat bu bañee nit ñi dégg dina bàyyi su fekkee nag koo xam ne dara safu ko nga jéem a wut beneen solution booy dem ak moom waaye jur di sànni moom wax dëgg si yàlla rafetul nekkul lu baax. tey bi nga gisee bébé bi démb ku am ay mois la wala kuy soog a juddu si jour. liir bu kii la liir bu tooy la waaw liir bu tooy la man kay nee naa bâtiment bi fiñ ko kii noonu nee naa est-ce que nekkul si biir bâtiment bi la dugg am fa doom ba pare daal di génn dugal ko si biir kees bi nag teg ko ci kaw biir gi doog a dem yoonam. ndax si waxul nit ñi xam nga bu yu mel nii bu amee rek rumeur bi day bari ndax am na ñoo xam ne nee nañu am na ku ñu fekk benn xale bu jigéen bu ñu fekk foofu mu sëgg mel na daal kuy miir am doom dafa waaw xam nga am doom dafa métti am na ñoo xam ne dangay am doom ñii di xëm ñii nga xamante ne dañuy dootuñu sax xam fi ñu nekk dafa foor li génn si yow dafay foor waaw munoo jékki-jékki rek ni bërét rek dem noonu déedéet léegi nag xam naa ne affaire bee ko jàpp man maa ngi naan gis nga même nii ñuy wax nii sax mën naa nekk suñu biir te duñ ko xam ki ko def dëkkul ci koñ bi xam naa day jóge feneen ñiy def lii duñu dëkk ci koñ bi dañuy jóge feneen ñëw defal la ko fi dem seen yoon. d'accord ci rumeur yooyu ndax xale bu jigéen bi nga xam ne moom lañu fekkoon muy miir ndax gisaat nañu ko wala kenn gisaatu ko kenn tegaatu ko bët wala. déedéet nee nañ gisaatuñ ko. tey bu amoon message booy lancé suñu mbokku jigéen yi rawatina ñun gone yi tey jii tey ban message lay doon. ñu réglé rek ndax xale yu góor yi moom wax dëgg si yàlla toll nañ jamono boo xamante ne li yàlla xam doy na métti na il faut nga ànd ak sa ngor nga xam fi ngay dugg nga xam fi ngay génn. tiit rek ndax man gëmuma ko man yooyu yu mel nii maa ngi koy doog a gis lu mel nii maa ngi koy doog a gis dama doon dégg nit ñi di wax rek waaye bi ma ñëwee ba xool xale bi def nii damaa sëgg mënatumaa jàkkaarloog moom xale baa nga gëmm man maa ngi naan waa kii est-ce que mu ngi dund ñu ne ma mu ngi dund man nag si laa jóge foofu daw ñëw woo si bàjjenu gox bi waaw wax ko. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf. sëñ bi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. Aadalay. ndax jot nga gis bébé bi nga xam ne moom lañ fi sànni niki démb. bébé waaw dinaa ko gis waaw. lan nga ñu mën a wax ci li nga xam ne moo fi xewoon. leen mën a wax mooy en tant que sama moromu góor yi laay waxal quoi
parce que tamit jigéen ñi xale jigéen ñi nañ leen jàppale quoi parce que tamit daf li ngay def ba pare daw say responsabilité xale bu jigéen moom xam nga rek xelam guddul quoi après moom doo xam ne nen muy def léegi day obligé sànni doom parce que kersa da koy jàpp léegi li ma ñaax sama moromu góor yi nañ leen gën a jàppal xale jigéen ñi gën leen a jàppale quoi parce que xam ne carrément ñoom ay jigéen lañ ni seen wenn sëgee noonu la seen xel yi sëgee def li ngay def pare daw loolu tamit jaaruwul quoi nañ leen jéem a jàppale man loolu laa am lu ma ci wax quoi. d'accord est-ce que jur sànni tamit solution la. du solution parce que doom bi ngay sànni xamul lan la lay jariñ parce que am na ñoo xam ne ñu ngi say at mun ñoo am doom léegi nag yow nga jur sànni yow xamul ba xam benn doom boobu la yàlla dénk wala mooy loolu tamit loolu jaaruwul quoi wax dëgg yàlla kenn rafetlu woo quoi ñaanu trop. ci sànni boobu rek ngeen yem xamu leen kan moo ko fa teg ak yooyu. non déedéet non ba léegi xamuñu ko quoi waaw. da nga gisee bébé bi ban yëg-yëg nga am en tant que kilifa. naqar ak tiis quoi parce que kenn ku ne nga xool sa doom quoi kenn ku ne nga xool ci maanaam bu doon sa doom la quoi day metti doom ak ni mu neex nga jur ko sànni dafa metti quoi ak bébé xel nga xamul dara dafa ñaaw trop sama moromu góor nañ gën a jàppale xale jigéen ñi dañ leen gën a jàppale di leen woo di leen yedd di leen conseiller parce que jigéen xamuñu dara buñ tollee jàng moom daanaka duñ xam dara et puis seen kilifa dañuy wax mais tamit duñ ci mën dara waaw buñ gisee kun bëgg moom dana gumba taxlu léegi nag ki nga ko seexal kooku moom moo la war a jàppale quoi parce que def li ngay def pare daw say réseau social loolu jaarul quoi voilà ok. sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziar bu baax a baax soxna Mbène di nuyu waa Wassare TV man la Iba Diédhiou responsable dans la commune de Tivaouane Diacksao et ex-conseiller municipal dans la commune et point focal de l'APIX dans la commune de Tivaouane Diacksao. Bon dëmb aux alentours de 14h moins soxna Aïda Gueye yónnee pour ñu woolu ma que am na xale bu ñu sànni fi bon si saa si ma bàyyi lu may def lépp comme d'habitude rek comme nous sommes des acteurs engagés dans la commune ñu bàyyi li ñuy def ñëw sur les lieux constater aussi dégâts bi comme ni ñu ko fekkee gis benn liir bu nga xamante ne de sexe féminin que sànni nañ ko ñu métti ko lool. La première des choses li ñuy def aussi muy wootee le commandant de Guy gi mu nga xamante suñu circonscription la nekk dans l'arrondissement de Thiaroye woo ko informer ko de la situation puis bu yónni ay éléments aussi tam sur le terrain. ndax mbir yu mel nii mu ngi ciy soog a am wala mos na fi ay am wala. non am na fi en maintes reprises waaw am na fi même bassin bi nii sànni nañ fi xale aussi tam mais peut-être bii man maa ngi ko fekkee de visu. bassin mooy juste xale fu ñu sànni xale bi nii amoon na ku ñu fa sànni mais par la suite bassin boobu clôturé nañ ko c'est un peu fermé. Peut-être yaay ji aussi elle a eu l'intelligence aussi man je dis que est-ce que réellement sa bëgg na sànni doom bi parce que bu doon daf koy sànni mën na ko dugal si mbuus paqueté ko mais la manière et la façon bu mu ko defee aussi tam dugal ko si benn caisse cadette lëmas ko nu mu gën a jekkee dagg cordon ombilical bi aussi tam ba mu gën a jekk dugal ko dem poser ko entre les briques fu nga xam ne am na l'ombre am na ker kon ça signifie aussi tam moom mu ngi koy def mais malgré elle man loolu laa jàpp sama constat ak sama analyse loolu laa jàpp. D'accord mais liir bi rek ngeen gis amu leen jot wala ngeen xam ban kan moo ko fa sànni. non depuis dëmb à travers aussi sam suñu réseaux sociaux yu nekk dans la commune même en dehors de la commune aussi tam jàllale nañu information bi pour dans les parages peut-être fii ñetti quartier la muy Lansar 1 Lansar 2 Lansar 3 ak Tivaouane ku am information gis nañu benn femme bu nga xamante ne enceinte wala am nañu remarque bu ñu remarque mais bi loolu amaguñu information. waaw xale bi mu ngi ak bakkanam parce que dañu ne ku nga xamante ne yàlla narul jël bakkanam rek mënuñu ci dara parce que kenn xamul benn moment duré na fa 3 heures wala 4 heures de temps qui sait yàlla rek a xam mais ñu ngi ko fekk en très bonne santé wax dëgg fa la aussi tam te da ngay sentir affection bu xale bi am elle est serein comme ça macha allah nga xamante ne daal lu yàlla bakkan bu yàlla nar a sàmm daal kenn mënuñu ci dara. D'accord lan nga xalaat ne loolu moo tax jigéen di jur di sànni ragal responsabilité la wala pression bi nga xamante ni waajur yi ñu ngi koy teg seen doom yi ci biir kër gi. donc d'après ab man constat bu ma def tout le temps rek ab ma def sama benn rotocap dans mon esprit damay ne bon soit yàlla jëkk bañ toon jabar moodu yi parce que damay nekk est-ce que amul borom kër bu def naka su dul ndogal fekk ko ci bu tiit bu def lu muy def parce que man mënu ma imaginer nga ëmb 9 mois ak métit yu nga enduré pendant tous ces 9 mois le jour ji nga war a wasin conséquence entre dund ak dee lu ñuy wax yaa latif yàlla rek ngay woo la foofu keneen ku di yàlla nga mucc après tu te dis que non xaaral ma sànni lii donc je me suis dit est-ce que réellement elle est responsable non je crois que am na loo xamante ne mu ngi derrière elle moo tax ba def acte boobu noonu.
d'accord est-ce que loolu tamit solution la maanaam bu ko yóbbu woon comme ça ci jaaru bàjjenu gox yi wala ci ñeneen ñi nga xamante ni mën nañu téye xale bi loolu ëppul sécurité bi ba nekk. peut-être qui sait bon peut-être si bu nekkee ka nga xam ne elle est instruite war na xam instant yi comme dem naa ba muccal mu ngi ak bakkanam man maa ngi ak sama santé aussi itam le temps mooy dox ba dem xool ruq sànni ko comme jàng na wala am na benn ouverture esprit d'ouverture xaar ma dem confier ko maison de garde yi wala xool benn bàjjen gox di remercier aussi madame la présidente Fatou Fofana muy bàjjen gox Lansar 3 wax dëgg fa la bu def si liggéey bu rafet na parce que automatiquement unta mañ ko informer rek bàyyi na liggéeyam bi yëpp ñu assister xale bi du début à la fin ba processus bi nu mu demee hôpital ba nuñ ko bàyyee foofu ba ñu ñëw ba ce matin rek mu aussi tam mu ngi suivre processus bi loolu la ñuy doyee bàjjen gox si gox moo tax ñu tuddee leen ay bàjjen mooy yaay gox bi à tout le temps rek ñu ngi au chevet de la population kon moom dañ koy féliciter bu baax a baax tam si loolu aussi tam bu ko ñëwoon jox tey ji bàjjen gox bi yaakaar naa ne gàcce bu mu nar a am nii wala bu mu def nii du ko am wax dëgg fa yàlla. est-ce que tamit yenn saay góor ñi duñu ci am yenn part de responsabilité ndax da ngay gis nit tooñ doomu jàmbur ba pare yow mënoo assumer say responsabilité. bon c'est une responsabilité partagée entre ku góor ki ak ku jigéen ki mais foofu damay ko indexé ku góor ki parce que dañu ne góor moo war a ëpp xel jigéen quel que soit alpha assume tes responsabilités parce que sa deret moo dem parce que boo joxewuloon sa deret du dem comme joxe nga sa deret ba sa deret am lu ko yàlla formé muy bakkan assumer sa responsabilité xamuñu ëllëg lu muy dooni ce matin rek ba ma ñëwee fii bàjjen gox bi mu mooy ne xale bi ku am bàyyira la ku yàlla nar a sàmmal parce que kenn ku ne bëgg na ko jël kenn ku ne bëgg na jur doom bi da nga gis man mi sax à travers les réseaux ay nit envoyé na ma ay message dooleel ñu ko may waaw dooleel ñu ko may nga xool alentour foofu rek ñun le temps ñuy def procédure bi ak la police jéem a xool xale yi ñu ko fekkoon xale yi leen for ñuy def enquête rek ay nit taxaw nañ non monsieur le maire fexeel nañ man ma adopté xale bi mais maire Assou Gueye aussi tam moom bu téye rek kottu xale bi aussi tam 3 personnes wax nañ ma ko foofu noonu sama page Facebook boo demee aussi tam ñu bëri bind nañ ko foofu sànq rek maa ngi koy lire aussi may leen ma xale bi kon ça signifie genre yooyu aussi tam am na lu yàlla def destiné si ñoom quoi c'est pas au hasard du ay xale neen quoi sant yàlla. tey boo amoon message booy lancé jëmale ko ci ñun jigéen ñi rawatina ñun gone yu léegi yi tey ban message lay doon. bon nañu fonk seen bopp ñu fonk valeur mag ñi mooy lu jeukat théâtre boo wax rek na xale yi toog seen voilà seen peggi waajur yi waaw moo gën a expliqué ñu toog seen peggi waajur yi ñuy dëgg conseil parce que léegi avec les réseaux sociaux yi lu ñuy suivre di seetaan pour ñoom bu ñu ko pratiquer rek or bu ñu ko pratiquer daf leen di lor lu mu leen di lor mu ëpp lu ngi après nañu yor xool nañuy xam conséquences yi fekk lu ñuy wax rëccu day fekk jëf wees te wax dëgg fa yàlla tey ji àdduna bi jaxasoo ba nga xamante ne xale yu góor yi muy ñun góor ñi xale yu jigéen ñi àndatuñu ko seen conscience seen fougue de la jeunesse nañuy demee te fougue de la jeunesse da ngay dem ba mbëkk miir ba pare nga door a xam nga ne su ma xamoon fekk su ma xamoon jëf wees na moo tax xale yi war nañu daal gën a góorgóorlu te surtout ñu fexe ba waajur ñu impliqué leen surtout maam ñu impliqué leen si biir kër yi parce que bu njëkk ñun ba ñuy xale suñu parents yi bu ñu demee liggéey day am benn maam muy maam bu góor maam bu jigéen bu nekk muy veiller sur la famille mais léegi amatul ay léegi kër yéen bu ñu leen takkee lu ngeen di xëy koy xaar studio ngeen ni ñu koy xaaraat xam nga léegi studio 3 kii la yow la ak sa doom ak bon bi jeex na sa jëkkër xëy na sa femme bi xëy na aussi tam koy bàyyee bon bi su lu mu tal TikTok na gën a tal ak leneen est-ce que dina la yaral sa njaboot moo tax aussi tam nañ fexe ba maam yi delluwaat si kër gi suñu parents yi ñu delluwaat leen si kër wala ñu ut ay mag ñuy bàyyi si kër gi ñoom ñu ñuy veillé comment dirais si xale yi bu ñu jógee wàccee liggéey aussi tam bu njëkk dimanche na parents yi doon toog xool famille bi parce que bu bool moo amoon léegi kenn ku nekk palaat ngay lekkee si biir bool bi nañu xool diw ak diw juwooñu bu ñu paree ñu woo leen gis naa si biir bool bi yéen ak ni lan moo xew parce que xale mënul fen si biir man ne kii moo ma def lii ak lii moo dama téye sama bopp laa ñu conscientiser leen ngeen do xalaat seen avenir mais loolu amatul léegi kenn ku ne léegi si palaat ngay lekk wala nga dem jënd si biti ainsi de suite maanaam sacralité familiale yu amoon bu njëkk moom na yéen ñun génération bi tey ji wala boog génération bu tey bi je dis génération 98 mi France 98 ak la génération 2000 ñu judd si Ablaye Wade ak la génération 2007 ñoo nekk ni tey ñoom ñoo am 18 ans ñoo am 24 ans dañoo jël loolu ñu ne bon loolu dafa wees te lu wees loolu moo ne woon valeur te valeur yooyu ñàkk nañ ko daal. d'accord merci beaucoup kaddu gu mujj gi lan lay doon. kaddu bu mujj bi di gërëm waa quartier bi yëpp di gërëm aussi madame la présidente muy bàjjan gox Fatou Fofana ak suñu yaay Assou Gueye aussi tam gërëm quartier bi yëpp wax dëgg fa la kenn ku ne ñëw nga taxaw nga def mbir mi ni sa yëf la
loolu nga sentir parce que quartier bi loolu nag mooy doole quartier bi da nga gis nit yi bu leen amee ñëpp dañuy ñëw taxawu loolu di góorgóorlu di ne aussi tam nañu conscient ñu delluwaat suñu xel daal ñu xamante ne àdduna bi le monde est éphémère le monde est très éphémère même nañu delloosi suñu xel ñu xamante ne sëgëm kenn ku ne xamuloo benn heure buy ñëw lan mooy xew kon looy def lu nekk xalaataat ko bu baax a baax comme ni ñuy wax avant de parler il faut remuer la langue 7 fois mais laata ngay jëf aussi tam xalaatal junni yoon avant ngay jëf lan mooy conséquences yi après parce que moom tey ji sànni na doomam bu ñu ko jàppee gën ngaa néew dina tëdd 2 ans bu tëddee 2 ans bu xalaat ni moom doomam prison na koy nàmpale bu xalaat moom lu mu doon kii bu mayoon ko sax moo ëppoon importance su soxlaa dem xooli njabootam mais tey jii lu mu doon nëbb feeñ na gàcce àdduna ne am te jaru ko fi daal. bu fekkoon yaayu xale bi ngay lancer message ki nga xam ne moo sànni doomam message bu gàtt rek lan nga koy wax. moom daal na fexe tu jégalu fexe ñëw récupérer doomam mooy lu ma wax sànq si biir interview bi xam naa amul cofeer pour sànni doomam def na ko malgré mais na fexe ñëw récupérer doomam même bu dee fay dënk bàjjen gox yi wala ku mu koy dënk kooku yoral ko moom bu dem si muy ne ba keroog xelam gën a dellu si moo importance muy daw parce que sa deret kenn ko sànni kenn xam ne lu Omar Pène di wax rek kenn xam ne ëllëg lu muy dooni waaw kon xam ne ëllëg lu muy dooni aussi tam daal nañu wax sulu ak si njaboot gi daal merci beaucoup.